seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Yonent bi gërëm sunu ñaari waajur ñu ngi gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat fii seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe dellu siwaat na tey ngir ànd ak yéen seen émission dundat tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ba tey rek ci njanaaw ban njanaaw su ngeen bàyyee xel ñëwoon nañu ak yéen ci tan pitaxu sibi njugub mbaam tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci njanaaw lii di ceeli nag daf doon xaw a niroog tan maanaam mën nañ ne ñoo bokk ndey waaye bokkuñu baay bokkuñu nu ñuy jëfe bokkuñu it nu ñuy naawe bokkuñu lu ñuy dundee donte lépp yàpp la waaye lan moo leen wuutale ak ban jàngat la doomu aadama yi war a am ci seen diggante ñoom ñaar tey ci loolu lañ bëgg a waxtaane kon ding ci jàng ne am na gore am na goreedi gore am na waaye goreedi am na ndax suñu bàyyee xel tan moom lu mu lekk day fekk suñ borom pare ci moom waaye ceeli moom lu mu lekk daf ko fëkk maanaam daf ko sàcc loolu mooy tax gis nga diggante fëkk këf foqarti duñu benn de fëkk ay loxo koy def këf ay tànk koy def ceeli bépp koo xam ne yaa ngi ganaarug jaboot sa kër doo jubóog moom ndax ci kaw goree dem mooy tax cuuj yi par benn la leen di jël mun naa ñoo jël fii benn dem lekk bam jeex delsiwaat ci kër gi te bu ko beneen cuuj yombee da koy jëlaat te mën naa topp noonu cuuj ya ba ganaar gi ak njabootam jeex tàkk kon jàpp naa ne noonu ku gore du ko def mbokki ceeli moom fii ñu nekk ci kaw suuf bokk na ci njanaaw yi nga xam ne ñoo gën a gaaw ci kaw suuf mu topp tene moom it ku gaaw la moom tene moom ngay gis ku gaaw la gis nga doomu aadama mi ak lu mën a daw bokk na ci ñi gën a yéex ci kaw suuf ndax ceeli li ko may lool mooy dafa am fukki xeeti naawin ak juróom benn ñenn ñi sax dañ na ëpp na ko boo xam ne mën na koo yëlëb ci mbaggam yooyu day lekk yàpp nag ñi ki cuuju ganaar mën naa fëkk jën caaxo ñañ sànni ca seen ya mun nay naaw di ko jël di dem ak moom mun naa fekk sax cuuj bu ne ci tàggub ndeyam mu fëkk ko dem ak moom ndax du fa taxaw di ko lekk te it moom ceeli waxtu woo gisee ne bëgg naa metti mun naa topp njanaaw ci kaw jàpp ko lekk ko moom seexandoor bi mooy iigul ndax ñoom sax daanaka ñoo bokk melokaan mu doon njanaaw loo xam ne nag duñ ne Sénégal Gambie rek la yem ndax moom dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne foo dem ci àdduna mën nga leen faa fekk ndax léegoo-léeg nga gis suñ borom def ci suuf si dara te du ko def ca suuf see waaye ceeli dafa dem in général maanaam moom jafe na réew mooy dem doo ko fekk surtout ci Afrique fii li muy naaw ëpp fuuf li muy dal ëpp na fuuf li muy dal te it ci benn waxtu bi mën na cee naaw lu bari niki 300 kilomètres bu teg moom mën na koo naaw ci benn waxtoom woowu maanaam da koy def mbokk yi ceeli
yàlla suñu borom nag daf ko may paxi bakkan yu rëy lool. loolu dafa bokk ci lu tax sonn du ko yomb. déedéet sonn du ko yomb ndax paxi bakkan yi li muy dégager dafa bari moo tax du ko yomb. moom nag bég bi dafa lonk foofu lim niroog tan mooy melokaanu dunq waaye tana ko gën a guddi dunq te it ci seen sempeeku naaw bokkule wuñ ko. tan moom du jékki-jékki naaw moo tax léegoo-léeg nga gis gaynde yi jàpp ceeg yeneen ñanaaw yu xiif yi yeneen rab yi ndax faaw mu takk jiifam yooyu ceeli mën naa sempeeku dem mbaa bu la muy tëb du bëri. kon du njanaaw loo xam ne lu ko neex jàpp ko ndax kaw la gën a yab ndax du day wàcc di xaar ci medd mi pour lekk day fëkk dem ak moom. kon bokk na ci njanaaw yi nga xam ne it mën nañoo gudd fan te mën nañoo naaw lu sori. loolu moom ceeli yàlla may na ko ko. mbokk yi ceeli faaw ñu xam ne dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne ay nenam ndax ci melokaanu nen melokaan bi lu ci ëpp ñun weex rek lañ ci xam. moom ceeli nag dina nen mu ñuul dina nen mu weex dina nen it mu xonq. waaye lan mooy secret ci xeeti neninam yooyu? bi ñuul mooy kan, bi weex mooy kan, bi xonq bi mooy ban? loolu tamit lu ci mat di bàyyi xel la. kon mbokk yi ceeli mbindeef la moo xam ne dafay njanaaw lu doy waar ci naaw. mën naa jaaxaan, mën naa wetu, mën naa tàllal ay mbaggam. fukki xeeti naaw yeeg juróom-ñett yépp da nga koy xool ci na muy yëngalee laaf yi. tey su wëree ba gis lu mu war a jàpp ba kawe ba jëmal si ko ni mu yëngalee ay mbaggam moo tax bala ko waaje yëg day fekk yegg si na ci moom. waaye moo tax ganaar moom tamit mu xaw a doy waar moom ganaar ndax ndeysaan saa bu tojjalee ay doomam moom kenn rek mooy noonam mbaa ñaar muy siiru ak ceeli nga xam ne ndeysaan saa bu takk ndeeram rombe ak njabootam rek mu yëglu. foofu nag dafa doon bëgg a niroog bukki la fa doon bëgg a ni ndax bukki rëbb bu ko yéegu ci garab ci takkandeer ba la koy xamee. ci takkandeer ba la koy xamee. moo tax ceeli saa bu toppee ganaarug jaboot saa bu ko toppee takkandeer bi la ganaar gi bàyyi xel ci suuf. saa bu na wër mu mooy rek woona njaboot gi doon tasaaru nañ uuf leen. saa bu leen uufee nag xel ma dootul dal. soo bàyyee xel su làqoo sax suy génn bu gaaw lay génn ngir dem fu mu leen mënta kafe ndax ceeli yàlla mayut ko mu mën a kafee diggante bu nekk. ndax faaw mu seetlu moom it li mu war a jël diggante bi mu koy jël ndax dana fa mën a jóg am déet. nga loolu xam-xam a koy def ndax su fekkoon cuuj bi ci diggante bu xat këf ko tëb mbëkk du baax ci moom. moo tax il faut mu leen di tiital ganaar gi génn fi mu nekk di génn diggante bi ganaar gi di transfert ak njabootam mu ba nekk ci espace bu yaatu moom ci lay fëkkee. ndeysaan moo tax ñaar nga gis ganaar gu ko topp yooxu ko mook baraam ganaar gi yëpp di ko moolu. moom nag loolu moo tax ndeysaan dafay yëlëbe cet ci ay mbaggam. cat du ko jàpp ndax baram ganaar da koy moolu ganaar da koy moolu njaboot ga di ko moolu waaye ci mbagg bi ci la koy yëlëb maanaam du ko jàpp. moo tax mag ñi daan nañu def mbirum sangatu cet ci ay mbiram jara bàyyi xel la. mu yor tànk bu doy waar ci baaraam yi. njanaaw la lu am baaraam bi moo ko tax a mën a jàpp ci garab
moom nag yàlla may na ko ba lépp lum na ciix ci tànkam boobu moog iigul ñoo fa yem. jaaxaay du leen rëcc. kàttan gi ko jaaxaay ëppale nag mooy jaaxaay mën naa fëkkuw bëy te ceeli suñu bàyyee xel moom li ëpp ci lu muy fëkk cuuju ganaar la. ci kàttan googu ci la ko yàlla tollale. sonn du ko yomb mukk te it feeg yaa ngi ko gis mu ngi naaw bopp bi nii la koy def. bopp bi li muy naaw yëpp da koy tourner da koy xool. bokk na ci njanaaw yi nga xam ne seen bég bi dafa lonk fii moo tax yàpp lay dunde du for dugub. ceeli moomu nag mbokk yi dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne dañoo ràññeeku. ràññeeku nag suñ ko waxee mooy làkk woo dem ca ña ca nekk xam nañ turam ndax dafay njanaaw lu jege nit ñi. sariya nag bañul ku ko lekk ndax am na ñu koy lekk donte man duma ko lekk waaye am na ñu koy lekk. spiitam gaaw lool te ni mu gën a soree ci kaw noonu la gën a mën a gisee ci suuf te it njanaaw lu xam élan la maanaam li mu war a jël ban xaayit la ko war a jox maanaam kawewaay ngir mën a wàcc jël ko jógaat maanaam bu koy def naawam du jege. su xiifee ba metti it mun naa rëbb jën ci géej ndax bu leen fàtte ne njanaaw yi di fëkk lépp saa buñ gisul luñ xam ci jéeri ji dinañ napp ci jën yi lekk ndax ñoom universel lañ ay cubbaloo lañ waaye ay rëbb lañ. dañuy napp ba pare dañuy rëbb. niki iigul su ngeen seetlee fëkkkat yëpp danañ am soxla ci géej. moom ceeli mii nag dafa bokk ci yooyu. mbokk yi ceeli moo tax mag ñi daan nañu jël dunqam bu mu naaw ba mu waddal boppam ci lu dul jàpp ko suqi de dunq bi waddal boppam. daan nañ ci def ay yëf-yëfaan yu doy waar lool. mbokk yi ceeli moo tax mag ñi gis nga saa buñ daan tegtalu ci moom ci nit koo xam ne day faral di am liggéey mu di ko rëcc mag ñi daan nañ ko jël ci moom ndax tànkam boobu lum na ciix dootul rëcc. moo tax suñ maam yi dañoo bari woon tegtal. ñoom lépp loo xam ne dañ la ko daan defar rek dafa am ci luñ ko daan wéer loo xam ne boo ko nattee loolu ngay gis. moo tax soo demee ci port bi am comme ci port yi wàccee bagage yi seen lenge yëpp ci loolu la ñuy dox. boo leen bàyyi xel ni ko tubaab bi liggéey tànku fëkkkat yooyu lay am nga xam ne bagage bi su ne ko karab du ko rëcc. mbokk yi ceeli nen ya ñoom ñaar a koy bëgg di boof ndax wax nañ leen ne lépp lu mënta nen lu romb fukki nen ak nàngam góor gi ak jigéen gi ñoo koy boof. su tolloog neni ganaar ba am ëpp ko nag jigéen jaa koy boof. kon moom bokkul ci njanaaw yi nga xam ne dañuy tojal ay fukki doom ak nàngam déedéet ndax su ngeen bàyyee xel ñoom ñi seeni nen duy romb ñett gën caa bëri diggante tan iigul moom ceeli mi ak yeneen yu toll ni ñoom. kon mbokk yi su ko defee loolu la ñu waxtu cërale woon